jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info ngeen ne damay tooñati mais am na benn futur ex président boo xamante ne moom itam ex président wu organisation bi gën a mag ci Afrique la woon mu di Union africaine ndax dañ doon amal seen daje fële ci Addis Abeba ci Éthiopie 37e édition wu conférence wu Union africaine donc réewu Afrique yi yëpp ci fa doon daje mais président boobu demu ci dinaa ci ñëwaat patriotes yi nga xamante ne ay prisonniers politiques lañ ñu ci bëri bindal nañ leen seen i kayit ñenn ñi génn na ñenn ñi kayit yi yeggagul fi mu war a yegg pour ñu mën leen génnee ñenn ñi tamit dem nañu si fi ñu sokkeekoo seen i koñ wala seen i dëkk ñu teeru leen comme ni ñuy teeroo ay héros li ma ci gën a neex ndax mooy patriotu Sénégal yi dëkk Sénégal ak yi dëkk ci diaspora bi jàppale bu ñuy jàppale seen compatriotes yooyu geste patriotique yooyu nga xamante ne dañ ko nekk di def entre Sénégalais entre patriotes ça m'a beaucoup marqué. Bonjour patriote du Sénégal li may njëkkee nag moo di li ma leen wax rek futur ex président boobu nga xamante ne bu soobee yàlla 2 avril dafa war a quitter boppu réew bi muy jiite. ñu koy ñaanal ndax mu gaaw lu mu gën a gaawee rek le 2 avril lu mu gën a gaaw rek jot rek bëgg nañu ndax mu mën ñoo abal réew moomule moom futur ex président boobu noonu dafa jiite woon li ñuy woowee Union africaine dans le passé moom nag ginnaaw 37e édition bi ñuy doon amal ci week-end bii nii fële ci Addis Abeba moom mujjul dem gàcce ndax moom foog naa ne moo ko xaw a jàpp ba mu mujjee yónni ki nga xamante ne bu dee lay rek bu dee wax rek pour ne pas dire fen moo ko dakk ci Sénégal bu dee ñaw rek fekk lu teppeeku ba géejatoo ba nekk ay morceau bu tappal ko ñaw ko ba mu mun koo sol def ko yére kooku la jël daal di koy yónni mu di Ismaïla Madior Fall moom la ñu yónni pour mu dem représenter ji ko foofu ci sommet boobu ne donc certainement da ngeen yaakaar ne dinaa leen wax lu jóge ci sommet boobu dara jógewu fa lu dul ay xëccoonte ay xiiroo ngaayoo ndax surtout Afrique instant bi nii dafa yëngatu bu baax muy ci côté naar yi muy ci côté ouest bi muy Afrique centrale fépp yëngatu du coup c'est très très compliqué instant bi nii même si waxtaanee nañ fa Rwanda Congo ak Sénégal situation politique bi mais mën ngeen jàpp ne dama ragal ne session extraordinaire dina gaaw amaat beneen bi may continuer moo nekk ñi nga xamante ne ñoo di détenus politiques yi donc vendredi ak samedi lañ doon libéré yenn détenus politiques yi vendredi journée bi yëpp libéré nañ samedi bi libéré nañu ba 13h 143 prisonniers la ñu libéré ci journée samedi bi 170 quelque chose comme ça la ñu libéré le vendredi donc xam ngeen ne administration la il faut que am dossier yoo xam ne dañuy yéeg jàll ci greffier yi ñu signé ko tamponné ko door ko yóbbu ci direction yi donc ci week-end bi ñoom li ñu traité vendredi samedi bi ñu jot a génnee mooy juge deuxième cabinet wu tribunalu Pikine ak juge premier cabinet maanaam juge Maham Diallo fële ca Dakar donc loolu moo tax ngeen gis mbir mi xaw a yéex prisonniers yi nekk ñu di génn comme ni ngeen koy xaaree am na sax ñu annoncé ne génn nañ comme maman Amidia comme Ndongo Diop mais jotaguñu génn mais normalement su fekkante ne gaynde bu blessé bi changé wul avis ci diggante bi normalement ñoom ñëpp wax nañu mën a génn. ñi ci jot a génn tamit foog naa gis ngeen image yi ñu ci bëri dañ leen a recevoir accueillir leen comme ay vrais héros yi ñu doon mu nekk Azoura ak Aji Ndaw ak ñeneen ñu bëri xëy na bu dee temps bi permettre na ko dinaa leen defal ay extrait ci fin wu vidéo bi pour ngeen gis image yooyu noonu Maître Ngagne Demba Touré tamit suñu Mbappé national bi moom i tamit dellu si na Sénégal xam ngeen moom dafa exilé woon depuis 6 mois génn dem Mali ma préciser ne bu mu demee Mali deful demande réfugié politique par exemple parce que ñu bëri jaaxaloon na leen boo defee demande réfugié politique en fait convention yi nga xamante ne moo am partout dans le monde convention de Genève bi permettre la buñ la joxee statut de réfugié politique ngay wax ci politiku réew moomule loolu moo tax moom demandé wu ko woon mais mu ngi wax ne mu ngi leen di remercier malgré tout parce que au moins minimum bi mooy sécurité am assuré loon nañ ko pour muy clair donc Maître Ngagne Demba Touré wax na tamit lan moo taxoon mu dem
ak liggéey bi nga xamante ne moom daf ko soxla woon en tant que responsabilité bi ñu ko jox ne mooy diriger JPS bi mu soxla woon liggéey moom c'était important mu bañ a toog ñu koy tëj kaso moom muy bañ a amal projet bi njëriñ moo tax mu dem muy coordonner chemin de la libération muy coordonner Fatt Fépp ak yeneen i activités yoo xamante ne JPS defoon nañ ko ñu koy souhaiter ndax un bon retour bi nag c'est un retour stratégique c'est tout à fait normal waa ji dafa ne dafay décrisper dafay bàyyi atmosphère bi dafay oyofal mbir mi donc loolu tax man personnellement je trouve que c'était le bon moment pour ñibbisi c'était pas avant c'était pas après c'était maintenant et c'est très malin de sa part mu ñibbisi de toute façon bu ñibbisi woon ñëw toog ne kee la ñu ne dafa làkk tudd na kii bu ñibbisee tamit fanfarone nit ñi kii yuuxu ñi ne waaw gars yi moom ëppal nañ de ñi ngi mel ni ñu gagné ma rappelé ko tamit gagné wuñu dara on est très loin de gagner ce combat là très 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 loin am na lu bëri li des date kenn fixé gu ko te ñu ngi leen di nelawal fichier électoral bi génnagul te carte électorale bi war nañu ba pare li nar a xew donc attention soyez vigilants les patriotes beneen bi nga xamante ne tamit bëggoon naa ko wax mooy Guy Marius Sagna demoon na Guédiawaye demoon na Thiaroye Gare comme d'habitude sànni nañ leen ay lacrymogène moom ak kii nga xamante ne moo di Mariam Soda bi jiite Majeur l'ancienne députée ak Dame Mbodj voilà ñoom mu ngi noonu daal noonu la fa demee woon mais ils s'en sont sortis quand même gis nañ ne ñi gën a actif daal ci terrain bi coalition Diomaye président le plutôt ak ñi nga xamante ne ñoo di waa PUR. léegi nag su ma leen waxee ci prisonniers yi nga xamante ne génn nañ dama bëgg rek fàttali ne am na ñeneen ñu des ku ci mel ni Ndeye Marie Sagna mi nga xam ne dañ ko jàpp moom ak jëkkëram moom ci prison de Rufisque lañ ko jàpp daal di yóbbu jëkkëram fële ci prison bu Rebeuss ñu ngi am ñetti doom dëkk fi li nga xam ne moo di Golf Sud. kii tamit muy Khadija Diallo donc moom itamit bi ñu koy jàpp mu ngi nekkoon ci mbedd mi ànd ak doomam bu jigéen bu am 6 ans noonu lañ ko arrêté mu ne leen may leen ma woo sama frère mu jël sama doom bi ñu bañ noonu lañ ko jëlee daal di koy yóbbu. Ndongo Diop wax naa leen ne génnagul ki nga xamante ne moo di Youssou Plombier aussi alerté nañu lu bëri si moom nee nañu sax moom defar na foofu noonu plomberie bi nekk ci prison bu Rebeuss bi am na yu bëri ay travaux yu mu fa defar donc ñu ngi koy xaar moom it mu génn. doomu procureur Alioune Badara Ndaw bi tamit Lamine Ndaw ba léegi génnagul moom moo doomu dëkk bi bu ginnaaw raay tamit génnagul Maman Ami Dia Mor Gueye Assane Dramé Pape Ousmane Seck Pape Mamadou Seck ñooñu force spéciale yi la ñooñu génnaguñu ba léegi ak ki nga xam ne moo di Ousmane Kabiline Diatta mi jëloon arme bu ngand bi nii def ko ci biir tubéyam ci ay waxu procureur nee na arme bi moom la dugaloon ci biir tubéyam di dox ak moom ci mbeddu Dakaaru Njaay yi voilà donc loolu bëggoon naa ko fàttali mais surtout ma insister ci patriotes du Sénégal yi gestes yi ngeen nekk di def pour les prisonniers yu ñu nekk di libérer am na ñoo xamante ne ñu ngi woote depuis l'étranger di maye ay méchoui pour prisonniers yi am na patriotes yu nekk biir Sénégal di def ay annonce di wax ne ku ci génn boo bëggee ma yóbbu la sa kër wooteel ci numéro bi am na ñu nekk di maye ay yére ay jean ay t-shirt ay dàll am na ñuy yóndee lekk foofu noonu ci buntu prison bi am na tamit ku ne am na boutique jigéen pour jigéenu prisonniers yi bu ñu bëggee et tout Dame Gueye tamit frère Modou Gueye bi nga xam ne dañ ko boom ci manifestation vendredi bale passé moom it gis naa patriotes yi di ko defal ay transfert am na ñu nekk di financer pour defaraat ay restaurant wu ay patriotes donc mu ngi mel ni Fallou Gueye mi jox nañ ko 200 000 Thierno Gueye tamit jox nañ ko 200 000 suñu papa bi nga xam ne moo di Fodé Kébé Diédhiou tamit jox nañ ko 200 000 ak ñeneen muy mujjee ndax moo di docteur Babacar Niang bu Suma assistance fële sa cité góor gi moom def na annonce mu ne képp ku génn ci kaso bi na nga dem Suma assistance ñoom dinañ la jël gratuitement en charge ñu jox la médecin mu consulter la defal la rajo yi war ci sa yaram bi jox la psychologue mu suivre la gratuitement sa carte d'identité ngay andi ak papier bi wane ne da ngay door a génn ci prison bi donc ngeen wax ko tamit seen i mbokk et tout ñu yóbbu prisonniers yi ñu consulter leen